yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. dal leen ak jàmm nag mbokk yi yéen ñi safoo seen bii di Liberté TV ñoo ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche yi bu fekkee nag actualité nga bëgg mën ngaa abonné te xaar te xam ne nag yegg si nga. tey nag Liberté TV nag daa wuyoo ab turam ndaxte nag foofee sa Touba ginnaaw nag bañ doon essayé li nga xam te ne nag moom mooy train bi nga xam te ni moo war a jëm foofee nag ca Touba jaar nag gox-goxaan yooyu ba dem nag foofee sa Touba loole nag yaakaar naa tey ab liberté daal moo fa daal di jolli ndaxte nag jeune yi fa nekk ak jigéen ñi ñëpp a génn foo sànni mbaat daal bu daal di takk di bëgg a rey nit ñekk nag libéré Sonko mu mel ni nag moom mi di Ousmane Sonko amati na ndam ci loolee maanaam instant toll nii nag ñi nga xam te ne moom mooy sénégalais yi muy góor ak jigéen mag ndaw dañoo jël nag seen xol bi dugal ci ki nga xam te ne nag moom mooy Sonko tax nag lii nga xam te ne moom mooy train bi nga xam te ne moom war a dem Touba ñu ko doon essayé nag bu mu àggee foofu nag ca diwaan Touba xale yi nag dañ doon wax naan liberté Sonko libéré Sonko. yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am.